xam nga lii tey lii Baye Fall yi def kenn mënu ko li dit Baye Fall yi ku fi taxaw da sa yaram mi daw na ñu ngi sant nag bu baax a baax xalifa bii toog yàlla na yen bi oyof ci kawam bu baax a baax ñëpp a kontaan ndax lii tey jii Baye Fall yi rek ñoo ko mën a def lii tey jii avant midi ñu daaneel waar wi. moom wax dëgg yàlla képp ko taalal micro yi yaakaar naa du wax lu wuuteeg kàddu yooyu ndax Baye Fall yi daal Sëñ Tuubaa daal moo leen mën a fay moom ndax ñoom li ñu maam yoon wi dañ ci taxawee maam taxawaay bi ñu ci taxaw moom wax dëgg yàlla ñëpp maasee nañ seete ne moom ñoom rek ñoo ko mën a taxawee moom taxawaay bi ñu ci taxaw ci lépp sëñ bi santaane ndigal li maam ni ñu ciy doxee ak maam ni ñu ciy demee ba jeex tàkk. marché bi seetal nañ ko seetal nañ dëkk bi seetal nañ xol yi seetal nañ jëmm yi ndax liñ fi daan teer lépp Baye Fall ñoo fi jëlee ñoo tax ñu bàyyi ko Baye Fall ñu ngi leen sant leen gërëm di ñaan suñu Abdou Khadir nag yàlla na fi yàgg ci wér yàlla na ñaar téeméer at yi commencé tey ndax suñu xol sedd na guy. kontaan na tool bi yëpp dégg nañ ci tool bi yëpp a ci dégg te li ma leer mooy yomal xaami nii rek li ma leer mooy yomal xaam Baye Fall yi dañuy dugg àjjana ba doyal laa wax nit ñi doog a dugg waaw li ma leer mooy li ngeen di liggéey ci dëkk bi Sëñ Tuubaa rek leen mën a fay Sëñ Tuubaa rek leen mën a fay loolu moom seere nañ ko tool bi yëpp seere na ko yàgg naa fi lool waaye dëkk bi wax daal mbale mi ni ma ko gis ren musuma mu ni mel moom musuma koo gis wax dëgg yàlla ndax baram bi yàgg na ñaari fan lañ daan bale ñetti fan tey jii yéen a ngi fi lu mat ñeenti fan wala juróomi fan wax dëgg yàlla mbale mi moom tubaarkàlla ren ni ngeen ko fawe neex na murid yëpp neex na jullit yëpp la seer borom jéggal murid mooy ki nga xam suñ borom nar na koo jéggal kon liggéey bi ku fi teg sa bët ku ne di nga xam ne Baye Fall ci ndigal rek la ñuy dox te dëkk bi dafa war a set ndax fa ko sëriñ bi jëlee moo sori biir àjjana la ko sëriñ bi jëlee garab la goo xam ne suñ borom ma ngi ko def ci biir àjjana Touba sajaratun farasaha Allahu fil janna loolu la yonent bi wax garab la goo xam ne mi ngi sax ci biir àjjana moom lañ duppee dëkk bii di Touba moo tax sëñ bi ne wa maskani salli minal fujaari wa am no alal ahli bi ma injaari yow yàlla nag ma musal ci dëkkandoo boo xam ne dafa bon waaye nag na nga def ndox mi di wala ngaan fii ci sama dëkk bi nee na maam Cheikh Fall mi nga xam ne moom la ñu topp nee na wax tuuti jëf lu bëri kon nag liggéey bi daa toll foo xam ne jëf la laaj kon loolu tax ñun ñëpp ñu ngi jëf yaay Fall ak Baye Fall ñëpp génn nañ defar nañ marché ba mu baax kon Baye Fall suñu nekkutoon fii nii kon Touba leneen lay doon waaye ngal la nag bañ jëlee Baye Fall jiital leen si lépp waaw kon Mouride TV xam nga lu mu koy ñaanal yàlla na wuyoo turam ana Mouridulahi googu ngeen xam ne tudde ngeen ko seen rajo bi seen télé bi yàlla na ko suñu borom def mu tut télé yëpp si barke maam Cheikh Fall Lambaye Mouride dina jërëjëf